Mbay ak Ibrahima Bassirou Diagne yaay Sëriñ Dakaro Demba Gani Atari Mbay Diagne Alaaji Papa Diagne Sëriñ Dakaro jërëjëf aja Cheikh ne ka seen Grand Serigne war ma ko Grand Serigne war ma ko Grand Serigne war ma ko ale ko bare falay sa yaay ak nak sa la jore baam ma ko dem sax kader bardak sa la jore baam sik amuja bardak sa la jore baam bardak sa la jore ma ko jare baam ma ko dene jere ko do ko sine ma ko ni kuma jere ko ni kuma ko la bara ma do xey ma jara jara la jara la ma sans ma sara fay sans ma te jara jaay jaay kuma te la parar dama jaay ko li jigan amani ko sama moy bay ma sama tako ak la parar ma sama tako bay ma maram ak yaaya ak ma xule ja ko li ak ram ak daw damba yaaya ñu sa ma yaay ciao ten ma yaay ñu xarwati ma yaay daw jeba ma yaay ñu xarwati ma yaay ñu daw ma jigen ka ma wu ta ci ba gor malik bay ma xule fa ak mu mi fali jabal gor damel ma xule ko li ojur ma jor fatima ko la kabira jaasi tan len jaay ma xule je joju yalla war ba damel ma jor sama manu da ci damel ma sama tako damel amari gone ba ci baraka ca der tako ko day bur ma xule je tak dara mi ga bare fara say barja sa la jor ay bayam ma xule ay bayam Pap Malik barja sa la jor Abdul Karim barja sa la jor Mam Musa barja sa la jor ma xule ne tedegen pour yokul sidi ma ko de kuma candela ko de kuma ma ko borom na tum xey ma cara candela la jene candela la ma sas ma sara fay sas ma candela jaja candela la para na ma ko la ko digal ma ko la sama moy bay ma sa patako ala de la para ma sa patako bay ma maram ak yaayam ak ma xule ko ni ak ramba da Lassana ak champion yi lañu dugal Assane mu gaaw ñëwal gin waay na gaaw waay gin bismillah jàmm rahman ni jàmm rahim ni jàmm yàlla jàmm yàgg
lamb cër ba mu mat sant naa yàlla sant man góor gi jaay sa tum marim gi góoru jattu bàyyi jattu jaay moom moo daan te di ma ci yoon ba ma am li ma am góor ga dem ba ma am li ma am góor ga dem yàlla selal ay yaxam ba dabal ko jannatul firdawsi amiin yàlla pour yàlla nangu tey ñu jox lamb cër ba mu mat drapeau Pape Ibrahima Diagne ci biir géew bi drapeau Grand Serigne de Dakar ci biir géew bi El Hadj Niang jërëjëf PDG jërëjëf El Hadj Niang ak ma fi yaa def ci code bi yàlla seen jàmm yàgg grand combat drapeau Pape Ibrahima Diagne ci biir géew bi mbokk amateur yi dafa am ñoo xam ne ñooy jàppale Baye Ndiaye ci bis bi muy Patisen sponsor la ci bis bi port autonome sponsor la ci bis bi sunu bet sponsor la Adja sponsor la Grache sponsor la Cobra sponsor la Dibiteri Uba sponsor la dañu sàkku délégation Pape Ibrahima Diagne ci biir géew bi Pape Ibrahima Diagne dafay taxaw rek ñu présenter délégation Grand Serigne de Dakar mu ngi ànd ak El Hadj Maguette Ndiaye Grand Serigne de Dakar mu ngi ànd ak El Hadj Papa Diop maire de Yène waaye Grand Serigne de Dakar mu ngi ànd ak El Hadj Abdou Aziz Gueye Grand Serigne de Dakar mu ngi ànd ak El Hadj Papa Diop Grand Serigne de Dakar mu ngi ànd ak Maodo Malick Niang Grand Serigne de Dakar mu ngi ànd ak El Hadji Babacar Ndir Grand Serigne de Dakar mu ngi ànd ak Assane Koundand waaye Grand Serigne de Dakar mu ngi ànd ak Ousseynou ak Assane Cheikh Yàlla yi borom Ndande Fall bay bal ay Serigne jërëjëf Serigne tey sama rakk dafa teew ci bis bi muy Cheikh Toum mi ngi doon toog Cheikh Toum Saliou Toum mooy sa baay mu Alaaji Toum Cheikh Toum nit moomu kooku malaka la ma nga jóge ca Ndingal Barlaya ñëw teew ci bis bi kon tey su ma amee sabab mu ñëw téye ci bis bi faa ma wax ko Saliou Mbir Paco Mbaye dafa ñaan Abis Kandji production borom établissement Touba Darou Rahman kooku c'est mon ami mbokku ndeyu dafa Kandji l'homme qui est très social am personnalité am qualité mën a def lu baax man koo wax bëgg Darou Rahman maa ngi lay nuyu bu baax a baax Kandji mon ami jërëjëf jërëjëf allo léegi nag Mbassa délégation allo léegi nag ñaari mbari ci biir géew bi Aïcha ñaari mbari Abdou Aziz Ala Ndiaye Aïcha ñaari mbari ci biir géew bi présentation léegi nag grand combat Aïcha Tapha Tine Aziz Ndiaye kay fii Aziz Ala Ndiaye ñëwal fii léegi dañu wax ne xam ngeen ne règlement bi dara changé wu ci kenn noppi jëlale wol bin kàmm waxi noppi kullu door bu naalu am leen
combat de la soirée. Aïcha Tapha Tine. Tapha Tine la ngi noonu. Aïcha Balla Gaye 2. Aïcha Balla Gaye 2. léegi Aziz Ndiaye. il faut mu dem wuyu grand serigne de Dakar. moo ngi doon Pape Ibrahima Diagne. jeex na allo allo aca way mbay lu way Pape Ibrahima Diagne Aziz Ndiaye Baye Ndiaye ñëw leen ngeen rejoindre grand serigne de Dakar. grand serigne de Dakar nee na moo ngi gërëm ñëpp moo ngi sant ñëpp nee na ñu àndal ak ñi fi fekk ñëpp mu ngi wax ñaari mbër yi ay frère lañu ñoom ñaar ñëpp ay doomu Sénégal lañu mu bëgg nag lu bëre ko ci jëm ak ngor ak li nga xam ni moo leen boole muy làmbu ku daan ak ku daanu et na la nga fekk ko fii ndax am na teraanga yoo xam ni yéral na ko ñaari grand champion yi Kolomer gañ kon nag Balla Gaye Tapha Tine ku daan wala ku daanu nga ñëw fii de grand serigne. Premier avertissement pour Balla Gaye 2. Premier appel pour Balla Gaye 2. Premier appel pour Tapha Tine. Premier appel Tapha Tine pare na Balla Gaye ci des. nee nañ Tapha Tine pare na bu yàgg Balla Gaye premier 10 minutes yi jeex na ba nu dugaat ci deuxième. Premier appel grand combat ci biir géew Balla Gaye Tapha Tine ci biir géew Balla Gaye Tapha Tine ci biir géew Ablaye Damou Ndande Fall lay bay am chef Kandji Production ETDR établissement Touba Darou Rahman waaye le 27 Aziz drapeau Aziz Ndiaye Bawol Production Assane Ndiaye moo ngi woo ci 20 ans de carrière diggante Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye le 28 kan moo ngi woo Gaston Production ci diggante Thiatou Yarakh ak Doudou Sané le 4 août Jamaïcain diggante Zarko ak ki nga xam ni macha allah mooy champion bu mag bi Bébé Diène ak ki nga xam ni mooy Zarko ñooy bëre le 4 août Jamaïcain moo ko tëgg Abdou Aziz Ala Ndiaye Malamine Fatim Bakary Abdou Aziz Ala Ndiaye sëtu Anima jigéen Abdou Aziz Ala Ndiaye
Baye Ndiaye Ala Ndiaye Masata Ala Ndiaye ali ma jege nay seen maam Baye Ndiaye sëtum Ndaga Ndiaye sëtum Ndër Ndiaye sëtum Ndiaye sëtu Ali Boy sëtu Roxe Ndiaye sëtu Serigne Babacar kooku mooy Baye Ndiaye grand combat Balla Gaye Tapha Tine Kalamer Gaye aca mu ngi noonu way Patisen Mohamed Patisen